billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum gannaaw gi ñu sante yàlla julli si yonent bi gërëm suñuy ñaari waajur man Chérif Ali Diatta deuxième adjoint au maire de Ouakam maa leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen baalu àq ci tabaski ji te di leen baal àq di ñaan yàlla Ouakam doomi Ouakam ci fépp fu mu ni nekk ci biir Sénégal hors du pays dans le monde entier yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen wax ne déwénati leen kon nag mu mel ni ki tey waa Jama TV ñoo ñëw seet si ma fii ci sama kër ma leen di nuyu ñoom itam di leen dalal jàmm di xuus daal di yëkkati nuyoo yu kawe di ko teg ci loxo kilifa yi diine yeeg kilifa yi aada yi Ouakam di jox cër sunu imaam yi kilifa yi cité avion gi ma dëkkandoor yeeg am di jàmm yeeg militant yi vraiment ku ci nekk maa ngi lay nuyu bu ma sañoon ñoom ñëpp tey ma teew dugg seen kër baalu leen àkk déwénatil leen waaye nag pour ku seetaan émission bi tey nga xam ne ni nuyu baa ngi noonu di beral nuyu le maire mon frère mon ami muy Abdou Aziz Gueye nuyoo ba jàll dem ca conseillers municipaux yi samay collègues di nuyu aussi mes collègues adjoints au maire comme man Ndeye Top la première adjointe Adji Gueye la troisième vraiment jàll si Junior Dieng suma rakk ji di nuyu aussi Samba Kandji nuyu Yassey Ndiaye di nuyu aussi Ñima Badji di leen wax ne ni macha allah yal na ñu fekkee déwén yu bëree bëri di ñaan yàlla defal ñu jàmm mission bi nga xamante ni moom la ñu Ouakam jox yàlla defal ñu ndam ba ñu réussir ko ci biir quinquennat bi nga xamante ni moom lañ ñu cërale lépp luy objectif te monsieur le maire promettoon ko Ouakamois yi yàlla nañ ko atteindre jërëjëfee vraiment population Ouakam amul seen fay ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu cër gi ngeen ñu ëmbal ndax nag li may faral di wax toujours su may naataangoo su may am di jàmm yi nga xam ne ñun ñoo nekk ca mairie ba vraiment fàttewuma aussi agents municipaux yi vraiment ñuy ay jàmbaar yoo xamante ni ñun xanaa ñeme fas doom waaye cër ga yëpp ñoom ñoo ko yellool ndax lépp li nga xamante ni moom mooy recette ci Ouakam li war a mën a tax ñu mën cee sukkandiku ba liggéey Ouakam si ñoom lay jóge kon nag les agents municipaux mention spéciale maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen gërëm di leen sant di nuyu aussi le directeur de cabinet Seydou Kane di rafetlu aussi taxawaayam ci suñu wet macha allah à lui aussi le secrétaire municipal ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay kon nag tey jii nii permettre nañ may wax waa Ouakam ni leen yàlla na yàlla saxal jàmm ci Ouakam ndax nag man Chérif Diatta ku ma xam ku ne xam ne ni jàmm laa bëgg kon nag su ma ñaanee jàmm nit ñi war nañ mën a xam ne ni dëgg la ci man kon nag Ouakam na am jàmm Ouakam maa ngi ñaan kilifay Ouakam yi ñu ñaanal Ouakam ci lii nuy jublu si nii di ñëw muy les élections législatives yàlla sotti fi jàmm doomi Ouakam yi nga xamante ni nag ku ci nekk ca fa nga fare doxalal jàmm ñu liggéey si jàmm fal ci jàmm c'est le Sénégal qui gagne ndax nag amul ci ñi ñëw pour fal yëpp muy les députés pour l'Assemblée nationale faluñu fa kenn koo xamante ni doo sénégalais te nag defe naa ni Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kon nag yàlla na fi yàlla def jàmm ma beral nuyoo les autorités coutumières jaraaf Youssou Ndoye suma xarit jaraaf Momar Gueye Samb suñu papa ñaanal aussi jaraaf Ndeye Khoudia Gueye mi nga xam ne moo fi mujj jóge di beral nuyu jaraaf Al Gueye suma mag suma xarit ba ma tuddee Al Gueye
laay soog a fàttaliku ne sotti naa sax sama jigéen mi nga xamante ni ñëpp moom lañ ma xamee muy la troisième adjointe au maire defe naa nuyu woon naa ko Aïssatou Gueye muy Aji Pellel Gueye maa ngi koy ñaanal jàmm di ko déwénati di ko baalu ak yàlla na yàlla defal ko jàmm sama xarit boobu. kon nag ku ne xam na ni élection comme ni ma ko waxee woon sànq tey nga far fii la suba nga far fële ndax rek ku xool ci suñu coalition fa ñu tàmbalee ak tey jii nii ñii ki nga xamante ni mooy le maire tey jii nii di Abdou Aziz Gueye di supporter tey jii nii le président Macky Sall di supporter Benno Bokk Yaakaar te nga xam ni moom moo fi gagné woon Benno Bokk Yaakaar kon nag nga xam ne ni comme ni ko l'ancien président de la République Abdoulaye Wade waxee Maître Wade di sunu baay ñu koy nuyu de passage dafa waxoon ne ni les élections ça se coupe ça se découple ça veut dire que ni tey jii nii mën ngeen ànd suba du ngeen ànd waaye ka nga doon jàkkaarlool nga ànd ak moom comme ni Aziz Gueye doon jàkkaarloog Benno Bokk Yaakaar di Samba Bathily Diallo l'ancien maire tey ñu war a ànd ñoom ñaar dem liggéeyal Macky Sall kon nag fitna mën na fay ñàkk ndax nag koo xamante ni ëllëg ak sa biir ëllëg ci biir mën na doon sa allié kon jarul ñaawal may wax woon nag jeunesse Ouakam ak jeunesse su Sénégal di leen xamal ni leen vous êtes l'avenir de notre pays rafetal leen ko ñun di koy rafet lañu yàlla lañu suñu maam yi bàyyee na rafet comme ni ko mag ñi di waxee ni ko olof di waxee ndax nag dëgg la maa ngi leen di saluer ndax c'est une jeunesse saine c'est une jeunesse ambitieuse lu tax ma di ko wax damay faral di wax ci samay discussion cadre de discussion ne ni génération bi ma gis tey détermination bi ma gis ci ñoom mosuma koo gis ci jeunesse ndax nag def naa jeunesse ñii gëm naa ni bu leen mag ñi uufee tuuti dimbali leen ci xar baax yi ñu yàlla jagleel dinañ yóbbu Sénégal fu ko kenn foogewul ma jàngat ko ci façon bi ñu falee suñu coalition muy coalition Aziz 2022 MPD liggéey dama ko doon wax Aziz mbaa seetlu nga jeunesse bi seen détermination du jeunesse boo xamante ni dafa xaar ci politique dara dañ doon làmb seen poche di génnee di samp seen i meeting di ko financer mais man li ma gën a choqué mooy dañu doon feetu ba pare soog ñoo fal ki feetu ba pare fal la xanaa xaarul sa dara loolu du dara jàngat gi ma ci def rek détermination bu ñu am la pour sukkali seen i gox te boobu détermination laa gis si ñoom it pour sukkali seen réew kon nag waaye li ma leen di ñaan rek mooy vraiment ñu yokk dal gi xalaat gi rafet na ambition bi baax na waaye ñu sóor na ni fii lépp loo fi gis rek ñun ñoo ko moom lépp luñ fi yàq ñoo koy wuti jiwaat ëllëg pour teg ko fa mu ne woon ndax nag daf ñoo soxal bu ñu sóor aussi ndaw yi nga xamante ne ñu ngi topp si ñoom pour leur donner le bon exemple man daal mention spéciale à cette jeunesse surtout à la jeunesse wakamoise maa ngi leen di sant di leen gërëm vraiment amuñu seen fay. Pour la commune de Ouakam nag envers les populations en tant que deuxième adjoint au maire vraiment maa ngi leen di rassurer di leen wax ni leen ñeenti weer ak genn wàll lañ fi defagum waaye yàlla mi ma teg ci wetu Abdoul Aziz Gueye le maire de Ouakam xam naa détermination bu mu am ci Ouakam xam naa lii yéeneem ci Ouakam te gëm naa ni bu ñu ko jàppalee tuuti rek léegi ñu gis résultat yoo xam ni kenn xalaatu ko woon ci Ouakam Gueye Ndioro maa ngi koy gërëm di ko sant vraiment di fa jaare di nuyu aussi sunu yaay Ramatoulaye Seck di ko wax déwénati xam naa ni ñëwaguma fa ci tabaski gi korite gi demoon naa fa maa ngi ñëw ziar ko ndax nag mooy sunu yaay fii di nuyu aussi suma yaay yu baax yi nekk cité avion ñi nga xamante ni macha allah vraiment xam naa niñ ma wegee jaarale nuyoo bi ci sunu kilifa muy imam Diaw Fara Diaw Ndeye suma baay suma xarit maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ne déwénati yàgg fi lool te wér yàlla na la yàlla defal jàmm Ouakam wërngal këpp nag vraiment gërëm naa leen sant naa leen seen doom seen xarit seen rakk pour sama soxna yi seen jëkkër Chérif Ali Diatta vraiment na jàmm wasaar ci Ouakam wasaar ci Sénégal wasaar ci monde entier jërë ngeen jëf